ñoom ba dossier Prodac bi jàll waaw bu dossier Prodac bi jàllee ñu door a seet lan mooy jukkee ca dossier Prodac ba lu cay jukkee ca enquête yooya lay jukkee ca enquête yooya su dee ne maanaam jëmi Prodac lañ ca taxal Mame Mbaye Niang ak Massamba ak Mademba loolu lépp ñoom confirmé nañ ko atte nañ ko daan nañ ko kon loolu da ngay yëg automatiquement ne atte bee waa Cour suprême ak ña atte woon Sonko loolu moom daanu na loolu daanu su boobaa nag lay tax mu daanu lenn rek la mooy da ngay jël atte bee ak la ci tukkee ca lu dul noonu nga def ko rabat de nga dugal ko. pour man loolu mooy nekk li nga xam ne pouvoir bi moom la ñu war a def. léegi nag beneen bi ci des. mooy gis naa jëmmi ministre de la justice nga gis ko mu wax ci assemblée bi. tenir yenn propos yoo xam ne ci jëmmi nit ki doon wax soo ko xoolee ci xar kanamam da ngay xam ne kii li muy wax maanaam dafa mer noonu laa ko mën a waxee. c'est-à-dire mooy kii wax dafa mer mooy dafa gis ku mel ne man en tant que motos toog di wax ci. sujet yoo xam ne moom comprendre ko wala maîtriser wu ko mooy di wax ci loi ak wax ci ay droit nanga ma fi nangam mu ne na ngeen xam ne magistrat DCS amul kenn ku ko mën a teg pression xam nga loolu dëgg la bu dee ne taxes yi ñu leen jox ak dayo beeg daraja ak tolluwaay bi ak liberté bi ñu leen jox ñoom juge amul kenn ku leen mën a teg pression dëgg la waaye nag jëmmi nit ci boppam bu demoon mën na dem ba nekk président de la république cabinet supérieur sax magistrat DCS ñu mën koo teg pression ndax Macky Sall ku ne xam na ni pression yi ñu ko doon teg. moom mu ne moom maanaam day yor réew mi te du baax mujj na ma ne man dayal naa sëkk li ko tax a doyal sëkk daal loolu pression yi ko Sénégalais tegoon li tax mu xëy taxaw ne man bokkatuma pression bi ñu ko teg la kon jëmmi magistrat yi ñoom moo xam magistrat des sièges la moo xam procureur nga moo xam greffier nga. moo xam ku yërëm réew nga moo xam ku yërëm ministère moo xam ku yërëm direction la. nit ku ñu dul teg pression ba mu tax laa def loo bëggul woon a def jafe na lool nga gis ko ci nit ñi dund jafe na trop. parce que gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nu yaakaar bis xëy na mu am benn accord de la paix bu mu seet ko ñu ñuy wax Bani Nadir ñooñu war ko dem ànd ak waa Quraysh daal di koy combattre bu mu demee ba xasatul ahsaab jeex mu ne bu kenn julli timis Madina nañu leen dal Bani Nadir bu ñu demee ñoom automatique rek ñoom dañu ne ko yow dooñu àtte ba yonent bi dikkan yéen li ma diggante woon ak yéen war nga ñu yonent bi nag na ko yow doonu àtte parce que sequ na yow accord de la paix dooñu àtte et cetera mu ne kon tànn leen ku leen neex mu àtte leen te effectivement moom mënoon na leen àtte mais pression yi ñu ko teg moom moo tax moom mu bàyyee leen àtte bi ñu ne ko tànn nañ sax du noonu baada mën a dem leen jëli ko bi ñu ko jëlee sax du baada nag li ma xam mooy nañ leen rey yéen ñëpp ba ngeen jeex loolu léegi da ngay gis ne jëmmi àttekat ak képp ku ne ci mbir di ko doxal parfois pression yi la doomu aadama yi da teg léeg-léeg dafay impacté wu ci yow waaw am na ci yéen jullit ñoo xam ne fa yastahi minkum wala la yastahi min al haqq yonte bi dañ daan ñëw toog fi këram di waxtaan di nanga wax naa mu ne tekk te loolu lépp nekk lu koy jaaxal te mënu ko wax loolu doomu aadama ak seen pression yàlla ne ko takkal Seynab bintu Jahsh may naa la ko mooy soxnas doomam jooju ñu doon wax doomam jooju damay fàtte tur bi kooku yonte bi ne ko yonte bi mënu koo takk parce que da ko defoon li ñuy wax da ko adopté woon boole ko ci doomu ginnaaw yonte bi ne ko yonte yàlla ne ko maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijal walakin rasulillah yonte bi jurut kenn ci yéen kenn du bàyyi kenn ci yéen takkal say nag ba nga ko waxee yonte bi xam ne pression bi ko doomu aadama nar a tekk tax na yonte bi nag tekk nangu di wax sax du ca jëm nangu di jox soxna sa alxuraan ñëw ne ko yaa ngi nii toog manal defal ak nangam ak nangam ba tax sa naas nga ragal nit ñi nangu ko def wallaahu ahaqu an taxsha yàlla nga ragal ko moo gën ci yow ngay bàyyi xel nit ñi nangam ci nangam ma la xam ne la dencal say nag pour nga xam ne doomu aadama yi pression fu ñu mën a ne mën na leen faa fekk jëlal leen ci def leen luñ bugg sa def wala def leen loolu luñ narul woon a def kon ministre bi bu pression mënul am itam lenn mën na nekk mooy yenn ci yi nga xam ne yéen jàpp ngeen ne moo indi problème bi wala moo indi coow li ngeen fexe koo régler li ngeen koy régler nag du dara lu nit même bu jubee maandu ñoom siis yi ngeen di wax baax gépp ak baax te yàlla di muy dogal na ne Ousmane Sonko ma nga xam ne moom mooy diriger politique judiciaire bi Sénégal moom boo déggee ni wax daa xam ne ñoom doyatuñ ko boo déggee ni mu waxee ndax nit kat boo ne jox nañ ko suuf jox nañ ko terrain jox nañ ko xaalis jox nañ ko nang mag nang yooyu yëpp boo xasee wax ci yow doyatu la te yow Ousmane Sonko yow ñu ëpp ci réew mi yow lañ doyloo ndax 54% voté nañ ko pour yow même bu kooku doyee sax léegi yow doyatul ñi nga àndal wala doyatul ñi la fal léegi yow sàkkal pexe mooy rafetool ak moom ci yóbbu ko feneen fu mu mën a yëngoo nga indi koo jàpp ne bu attee mu doy nit ñi te bu attee mu doy la waaw amaa coow li fi bàyyeekoo moom te taxoon paasan doon wax ni mbiru du TFM du nàngam ak yooyu nañ fexe ba ñiy liggéey la ñuy def mu fës su ko defee bu nit ñi wax fële nit ñi am possibilité topp ñu ëpp ci réew mi ci li mu jàpp ni moo gën waaw loolu moom ci feeñ jamono yi waaye nga xam ne loolu waa Pastef la parce que kooku nga xam ne mooy wax waxam jooju muy wax ak ni mu koy waxee façon bi mu koy waxee
diir bu yàgg nekk na ci télé ba di wax te ngeen xam ko bu ngeen seetloo diir bu yàgg nekk ci télé ba di wax te ngeen xamul li muy wax waaye bu ngeen jàkkaarloog Amadou Ba ci koor gi ñoom ci lañ ko partagé jël seen i itte yëpp jëmee ko ci moom ci lañ ko partagé jël seen i itte yëpp jëmee ko ci moom ba wane ne sax Amadou Ba bi mu jàkkaarloo woon ci plateau bi Amadou Ba de lañ jël visé ko def ko comme benn victime boo xam ni maanaam ki mu jàkkaarloo woon ci plateau bi kooku daf ko gagné communication bi daf ko gagné ci liñ doon wax comme ay xalaat yu yëm ci doomu aadama yi parce que loolu maanaam ñoom Pastef patriotes yi partisans yi ni ñu recevoir débat bi war na ne kii dafa dépassé les bornes wala dafa am benn niveau bu mu waxee te ci àgg wala dafa ñàkk de wala nangam ak nangam ba fàtte njariñ li Amadou Ba doon wax jël li Amadou Ba doon wax comme njariñ lépp ñu takk ko teg ne favoriser wax ji nga xam ne mooy wax ju ñaaw ji léegi nag loolu ci psychologie Amadou Ba loolu impacté wu na xam nga tax ma impacté wu mooy Amadou Ba danaan def ko xam buy wax day indi ay papier indi ay loi indi ay texte indi ay chiffres wax ko leeral ko jug dem bi mu ko defee ba pare au lieu que ñu apprécier ko moom Amadou Ba mais dañ ko war dañ ko war ne ko da nga perte bataille bi léegi nag moom loolu dafa wàcc ngir loolu bi mu dellu see moom Amadou Ba gis na ne moom projet de loi yi mu doon porté di génne ay chiffres di teg ay loi di teg naa ma ki naam gis na ne loolu amatul njariñ wala amalatu ko njariñ mu teg ko ne kee di wax mu ne ko xaaral ba nga wax ba waxee pare su ma waxee wax ji jaax mooy moom génn na terrain bi nga xam ne moom mooy terrain bi nit war a jaar te mu jaaroon te muy wax lu wax xam-xam wax lu jariñ nit wax luy convaincre nit jaar fekk ka doon wax ak moom ci waxin woo xam ne waxin wu teeng la wu dëgër la parce que même kii attaqué ne ko da ngaa def nangam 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 te moom Amadou Ba loolu doonu woon a waxinam kan moo ko ci yóbbu ñun ñoo ko ci yóbbu li tax ñun ñoo ko ci yóbbu mooy daa dem di wax xam-xam kee di xaste mu ñun ñu daal di jël xam-xamam sànni teg ne ndax amuñu ci soxla jël xaste yi partagé ko jël xaste yi plateau yi waaw jël xaste yi partagé ko jël xaste yi plateau yi jël xaste yi daal di ci publier ay article def nangam ak nangam ba moom far bu ngeen day seetlu émission bi nga xamee ne jamono boobu ci lañ ko partagé ñun patriote daal di ciy débat def ci loolu lépp boobu la émission boobu yéeg ci wàllu vie ba nga xam ne gis yéen a ngi koy seetlu parce que boobu nit ñi chaque jour psychologiquement saa su mbir amee nga xam nañ ne lii ma xaw naa impacté wu ci actualité nationale bi nit ñi dañuy préparé kooku saa yu ñëwee mu jaara ci loolu am audience jaara ci loolu saa yu waxee ñu ne kii diw ma nga wax wala diw wax na nang loolu ñun suñu faute la suñu defalaay bu doon ñun dañoo jël li Amadou Ba wax ñu jël ñi am xam-xam jël journaliste yi comme ñoom Ngoné Saliou yi ñoom ñu jël seen temps décortiquer li mu wax jëm ci loi bi fàtte waxe kee laa la wax de su boobaa wax boobu kooku pour mu wax la ci Sénégal day jafe ndax bu commencé wax ñoom nit ñi dañ koy minimiser ci kii waxul xam-xam waxul nangam ak nangam nit ki nag saa yoo xamee ne daa mel ni man nga xam ne jàngul xamul li xew xamul ni muy defee xamul ni muy dindee xamul ni muy waxee xamul nit maanaam ak ni ko yàlla bindee li yàlla naa fa tabaarakallaahu ahsanal xaaliqiin yàlla bi muy bind wax ni mu bindee doomu aadama wax ci cosaanal mbindeef ga ba agsi ci ba mu jeexalee daa wax ne fa tabaarakallaahu ahsanal xaaliqiin yàlla barkeel na li mu bind te rafetal na ko ngeen gi rafetal su boobaa nag nit bu dikkee jël mbindeef moom nga xam ne yàllaa ko bind ba mu rafet taxaw ne rafet na lool yemale la ak moom yow xamoo kàddu yi ngay jël di ko jëmee ci moom xamoo kàddu yi ngay jël di ko dëkkale ci moom xamoo loolu lépp ku mel noonu ignoré ko dafa gën wa minhumul lazina yu'zuuna nabi wa yaquluuna huwa xulusun xayrun lakum yàlla dafa ne yéen bi am na ci yéen ñoo xam ne da ngeen di wax lu leen neex ci ginnaawam di ko xas di xas saabam di nangam ak nangam bu ñu waxee nga ne nit du benn nopp la soo waxalee lu noonu boo giñee mu bala déedéet xam na ne xew nit du benn nopp dafa ignoré wax yu ñaaw yi dafa nekk day fekk su ngeen waxte lu noonu daf ko ignoré moo tax mu leen di ba ci biir moo tax man daal li ma gis ci situation boobu nga xam ne moo am ci TFM loolu ñu wax CNRA itam gis naa ne def nañ benn réaction ci situation wane ni daal télé bi ñoom dañoo war daal ci biir waxin ak nangam ak nangam ñuy def nii ak na noonu nii ak na ak nale vraiment ma rafetlu ko trop dem nañ ba ne yegg nañ ci sax mën nañ cee yegg ba suspendre émission ba wax nañu loolu waaye gis nga suspendre émission bi avant tout jëm bi nga fay wax moom moomul télé ba dañ ko faa woo mu di ko wax dañuy wax directement interpellé ay kilifaam mooy ña tax muy wax foofee ñooñu suñu interpellé ñoom danañ ko wane ko suñu soñoon booy wax nga waxee nii ak nii parce que nag li mu wax bu ñu waxantee dëgg li mu wax li ci doon dara doonu ci dëgg li mu wax dara doonu ci dëgg lim na justice moo ko wax nañu waxtaan wax dëgg jàll wax dëgg yàlla justice waxu ko lim na moo ko wax justice waxu ko amul fenn fray boo ko woo ne ko justice li nga ne moom la wax fan la ko justice bind ak fan la ko justice waxee ak li ngay wax nan la demee dafa mel ni daal koo xam ne dafa toog fekkee lépp dégg nga traduire ko nu mu ko neexe waxee ko nu mu ko neexe ngir rek bëgg mu ñaaw ngir moom jëmmi ki def na ak ci moom attaque mu ne moom itam day def beneen attaque jëme ci moom loolu nag ñoom ñoo ko war a woo tere ko
ci bi nañ ko ci nañ ko war a rek su bañee waaw ñu jóg attaqué télé bi su télé bi bañee waaw ñoom it am nañ yeneen di sañ-sañ dem ba attaqué émission bi ni ñuy fajee nen la mooy nit ki saa yu defee erreur maanaam doo jëm attaqué la muy def ak ca fam koy defee la ngay attaqué mooy jëmmi nit ki ak li muy def xaala rabbi inni la amalakum minal xaalin rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun yonte yàlla noonu danaa wax nit ki du problème waaw li nit kiy def mooy problème bi par exemple mooy Seydina Omar xëy na bis daan naan sàngara di man di def lépp di dóor ku ko gëm yenente bi kenn ki ne Omar xëy na bis doon xalifatu rasulillah taxaw ko wuutu ko ci ngën gi wuutu ba maanaam mboolem saxaaba seeral ko ne bu fi yenente bi nekkoon du nii ngay def rek lay def kon loolu kenn nit la day mel nit ki du problème bi maanaam lii problème mooy nit ki li muy def nit ki li muy def nag loolu nga koy tere ci na ko bu ko defati su fekkee nag moom li nga koy tere na ko bu ko def mënu ko ba nga tere ko fa mu koy defee bu fekkee mënu wutu dara fa mu koy defee nga tere maanaam ca la muy def muy jëm émission ba loolu étape par étape la d'accord jërëjëf sëñ Modou Astou Mbacké ci introduction bu am solo bi nga xam te def nga ko ak jàngat yi ci lii doon réagir loo Pa Assane Seck mi ñu dab ci jotaay bi Ngoné Saliou ñu ànd yow ci ñetti kaay ñu jox d'abord ci trafic de drogue bi am ci milieu carcéral waaja Maodo Malick mujj nañ ko waaw déet ak la ma tudd Maodo Malick Diop la waaw donc moom ñu ngi ko tegaatee loxo ci cellule am fii ci camp pénal Maodo Malick Diop 35 ans la am moom démb dañ ko déféré mais ñu ngi ko jëlee ci kaso bi déféré ko commissariat bu Grand Yoff di ko toppee association de malfaiteurs détention d'un moyen de communication prohibé en milieu carcéral trafic intérieur de chanvre indien en milieu carcéral et complice de ses chefs. Donc moom waa ji ñi ngi ko condamné woon le 19 mars 2019 chambre criminelle moo ko condamné à 15 ans de travaux forcés li ñu ko condamné woon moom mooy